salaamaaleykum mbokk yi ñuy bàyyi xel fii si Jokko 221 sant ak ngërëm ñal na leen comme ni ñu koy defee saa su ne ñuy waxtaanee làmb waxtaanee xew-xewu làmb gis ngeen fan yi dem nañu fi nga xamante ni moom mooy John waar seeti Siteu mu def open press démb ñoo ngi woon Parcelles seeti Modou Xarañ Lo yooyu yëpp làmb ji li si des presque ñetti fan la dañuy décortiquer ñaari open press yu mbër yi waaye état physique gu mbër yi dinañ ko waxtaanee dinañ waxtaanee li nga xamante ni moom mooy mystique ñaari mbër yi. fi moment bi nu toll kan moo jekku kan laa seet si tey borom Fekke TV kan laa seet si tey làmbaay bu mag bi waaye makkaan xam naa yéen ñëpp xam ngeen ko dama koy bàyyi mu nuyoog Sénégalais yi nuyoog mbokk internetu Jokko 221 ñu sóobu si waxtaan bi làmbaay bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Abdou yaak di nuyu mbokki internetu Jokko 221 bépp di rafetlu seet si nga ma seet si nee naa seet si bi nag. jafeel naa ko ñu bari waaye yow dama la koy nungul ndaxte fi ñu jaar la nit ku baax nga nitu kóllëre nga di nuyu ñëpp di nuyu sama mbokku làmbaay yi nga xam ne moom nga ubbee ndax yaakaar naa ne kat nit mbokkam te deretu làmbaay ñun ndakaaru dëkkuñu fi dañu fee wut si rek moo tax dëkkuñu fi ndax bi ñuy ñëw di jógee làmbaay di ñëw mbuus la ñu yor mbaa ngegenaay yor kilo dugub ak kilo pepp ak kilo ñebbe gàddu ginaar potu sump ak mbuuraake lañu maire yi dëbbal ñu ñëw bi ñu ñëwee nag dañoo location moo tax damay wax bépp làmbaay feetre mooy nañu fay location yi génne borom kër yi jënd kër yi. loolu de wolof la. waaw. nañu fay location yi. génne borom kër yi jënd kër yi maanaam loolu mooy slogan bi rêve maanaam dégg nag la laaj. dégg la laaj loolu. nañu fay location yi génne borom kër yi jënd kër yi. loolu ñu dégg wala xëy na làmbaay yi saalum yi. maanaam boo yi dinañ ko mën décortiquer. maanaam nañu ñëw luye ci kër gi liggéey ba jënd kër gi génne borom kër gi dëkk ci kër gi. Allahu akbar moom titre foncier bi. waaw. dégg naa di nuyu ñëpp di nag war a waxtaane tey ci bisub le 24 ci diggante Siteu ak Modou Lo muy combat boo xam te ni combat royal la combat boo xam te ni ñaari camp yëpp ko bëgg Modou ba mu dalee takk ngemb ci làmb ba léegi mi ngi doog am bis bu mel nii bëri na tàkkusaan bu ne bëri na bis bu ne Modou ba mu dalee bëre ba léegi mi ngi doog a fonk bis bu mel nii bëri na ak Balla Gaye 2010 bëri na ak Balla Gaye 2014 bëri na ak Gris Bordeaux bëri na ak Lac de Guiers bëri na ak Boy Kayre bëri na ak Balla Diouf bëri na ak Issa Pouye bëri na ak Baye Mandiol bëri na ak Aline Sey numéro 2 bëri na ak Les 2 bëri na ak Laye Bey bëri na ak Amadou Camara bëri na ak ñëpp bëri Pape Morlo Papa Sow Tafa Boy Bambara bëri na ak ñëpp waaye mi ngi doog am bis bu mel nii. combat mag yàlla nañ bi. waaw dama lay dagg foofu keroog dem nañu John waar. mag yow ñoo ànd. bu ñuy ñibbisi. nga gis Siteu séeréer yi dar ko mu dellu cosaan. comme ni ma ko waxee woon damay dellu samay mbokk. Siteu John waar googu mu dem lan la war a def si moom jeexantalu Siteu si John waar gi mu dem lan la war a def si moom. tubaab ñibbi na Paris jaaxalut kenn ndax daa ñibbi ciy mbokkam waaye Siteu it bu ñibbee John waar jaaxalut kenn daa ñibbi ciy mbokkam te nit mbokkam làmb ji nag da koo jël lépp jébbal ko waa John waar ndax diggante John waar Jifir Ñoojoor Ndangaan Palmarin Fayaako il la ñu am il bi nag li muy yaatu dafa am rabu cosaan rab boo xam te ni cosaan la bu ñu waxee rab cosaan muy sàngamaar ñu miin ci il bi wala ñu dëkk foofu xam nañu lan mooy sàngamaar Siteu daa jël làmb ji jébbal ko sàngamaar déggoo ma de Siteu làmb ji ay maamam la ko jox daa jël làmb ji jébbal ko sàngamaar. kon daal làmb ji su ma déggee dafa mel ne làmb mystique la. foo natt ci mystique bi weesu na ko làmb ji. nañ nit ñi moyu làmb ju doy waar a gi di làmb la joo xam te ni benn mbër mi saa bu waree di ñëw jëm ci arène nationale la mu yoroon yépp day toj. dégguma de. ma ne làmb ji benn mbër mi bu waree këram jëm ci arène nationale lépp lu mu yoroon ci ay gàllaaj lépp day toj. diggante Modou Lo ak Siteu. diggante Modou Lo ak Siteu. am na ci menn mbër mi daa war a neexal rooxaan bi am lu mu ray saraxe ko
lenn li mu tuur ko fenn am fu mu ko tuur ndax su ma waxee nit ñi da nga xam ki may waxal li ci des mu def ko génne ko ñetti saam bu ko saraxee nit mënta teeba du daan. Makkaan dafa mel ni xam ne saraxu mbër mi. saraxu ñaari mbër yépp laa xam beneen mbër bi su ma ko digaloon lépp lu jëm ci rouge wala ñi may àndal duñu ko laal sarax bu weex tàll la ñuy saraxoo sarax bu weex tàll lu weex rek la ñuy jëflante ci bis bi mais am na ci mel mbër moo xam daa am ku mu war a neexal bu wallaahi wallahi talax ci internet laa toog di wax bis bu neexalee ki mu war a neexal wallahi talax kenn mënta teeba du daan. Makkaan dafa am ku lay dee. ndax man dama gëstu bi nit ñi demee jëm janwaar man 5 heures du matin laa yeewu xaw ma 4 heures du matin dugg biir wër naa saltike yi wër tund janwaar gépp déggoo ma de wër naa saltike yi jëm tund woowu ci àll bi sëree sépp laa wër saltike yi démb ku ci nekk ma laaj la ku ci ne laaj naa la jilaas ak ñoo joor ak jifir ak ndàngaan ak dëkk yi wër séréer soos yëpp ku ci ne dama dem xool laajte saltike bi fa gën a mag ma waxtaan ak moom dama ne bisu la 24 bis la te nañu moytu convoi yi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak mbër yi surtout te fii dañ toogaat ma wax ko dafa am yuy xew nañ moytu convoi yi nga xam ne ñooy ànd ak mbër yi nañu moytu bu baax ñi jóge mbëri di leen gunge si ñu jëm ci stade mooy convoi yi nañu moytu bu baax. Siteu boo ko doon digal ban heure nga koy wax mu ñëw stade. Siteu su ma ko doon digal na tey la ñëw ci stade bi Siteu bu mu jaaree ñaari porte arène nationale yëpp bu mu ci jaar benn. nan koy yéegee daal jox ko ay escalier mu jaar feneen. wala fu muy jaar. du ay escalier da nga jàpp ne dañu miime stade bi. daa am xibla boo xam te ni Siteu fa la war a jubloo fa la war a jaar buy dugg ci biir arène nationale. dama ne Siteu dafa war a am xibla goo xam te ni buy dugg ci biir arène nationale fa lay jaar du ñaan ci ñaari porte mbëri jaaree yépp te daa am fu muy génne te bu muy génn tamit te daa am mbubb moo xam te ni moom la war a dugg see biir arène nationale. du mu war a sol. mbubb mi couleur bi mu war a sol. Siteu de dañ ko xamee mooy ay cosaanu séeréer sol kii bi takk senk yi. loolu kii la mais mbubb mi mu war a sol. ay sëriñam dinañ ko wax. ci biir làmb. làmb la ju doy waar foo ko natt ci gis-gis weesu na loolu. Siteu dama ko dégg mu ni John Waar lay ngemboo ñëw mais Siteu jóge John Waar ba Dakar ak Siteu ngemboo jàmm gën lan moo si war a doon arrangement Siteu. Siteu ngemboo jàmm gën wala ngemboo John Waar ngemboo John Waar du arrangement am bu fekkee rek def na sarax ay waay man sax dafa am loo xam ne daf ko war a def Abdou bu ma dugal dama ne daa am lu Siteu war a def wallahi taala dafa am lu Siteu war a def bis bu ko defee ay mbiram day leer naññi dafa am lu Siteu war a def waaye bu ko defut nag. li mu war a def lu weex la wala lu ñuul la wala deret la. non su ma ko waxee nit ñi damay wax sarax bi te combat boo xam ne sa yoon newu ci tamit jarut nga ci wax saraxu jàmbur waaye bis bu ko defee li mu bëgg lépp dina ko am ndax dafa am ay bagages yoo xam daf koy jëlee John Waar mu jëm ci biir arène nationale te bagages yooyu daa am lu ko war a aar te daa am ko mu war a neexal ba pare doo ko jéggee ak bagages yi jeew John Waar ñëw ba arène nationale te bagages yi dara du ci yàqu mais bu jéggee John Waar ñëw ak ay bagages yu boppam rek jëm ci arène nationale bagages yi du yegg si. xanaa mooy rab yi nekk ci île boobu noonu la war a sarax diggante Jifer Palmarin John Waar xanaa rab yi nekk foofu noonu. laa wax ne la daa jël làmb ji jébbal ko maamam Sàngamaar waaye Sàngamaar doo ko jébbal làmb ji noonu rek taxaw di ko xool Sàngamaar daa am loo koy neexal da ngay neexal rawaan bi mu gunge la danga koy neexal yëkkati ko neexal ko mu gunge la. mais Makkaan mystiquement est-ce que Siteu mën na jàpp Modou Lo si mystique Modou Lo fi mu jaar ku jaaxal Ama Baldé jaaxal Boy Niang ak Pikine ni mu mel magu Pikine ngem wër la mais est-ce que Siteu mën na jaaxal Modou Lo si mystique. Modou Lo du nit.
nit la de. du nit ak i noppam. nit ak i noppam la de. yónnente bee ñu gën fuuf te dañ koo liggéey mu jàpp ko. wala Modou Lo daa weesu nit. yow laay laaj question Modou Lo daa weesu nit. nit la de. mais dafa jaaxal làmb rek. ah waaw. malaaka moo gis màllarka am na màllarka. bis la de. bis la dañuy dugg biir stade. ñaari mbër yëpp dugg nañu stade. Modou Lo tey mi ngi si biir stade gis ñëpp xam na ni Modou Lo ay mbiram fan yi day teel a pare. Siteu fan nga bëgg mu yóbbu làmb ji à l'usure mu bàyyi ba mu guddi mu bëreeg moom wala mu teel a bëreeg Modou Lo lan mooy baaxu Siteu foofu. làmb ji Abdou Siteu daf ko moomoon waaye dafa am yu ci bari yu ci am moo tax bëgguma di wax su ma waxee damay leeral nit ñi dañuy xam fi ma bëgg wax dama ci def code waaye làmb la ju doy waar. Siteu dafa nee naan dafa am xibla ak fi mu war a tooge moom Siteu. Modou Lo ngi ci làmb ji de Modou Lo mi ngi ci làmb ji. kon ñu naan Modou Lo fan yi gëmul mystique dafa mel ne kon loolu wax la nii rek. gëmul mystique mooy takkatut waaye barki alxuraanu karim li ma gis ci làmb ji dafa doy waar. dafa doy waar. doy waar na. Abdou. non doy waar na doy waar na. non doy waar na ni ngay waxee nii man sax daf ma commencé jox ay frissons c'est-à-dire que làmb ji am ngeen si appui làmb ji tey mais lii nii est-ce que gënul nga woo maanaam ñi jege Siteu wala wax leen jàppale leen ñu génne sarax yi parce que ni ngay waxee nii dafa mel ne côté Siteu ñoo nekk en danger. non mënuma wax ne kenn moo nekk en danger waaye làmb ji doy waar la man ki ma gis démb mu ngemb loo xam te nii di jaagari sawar lool te wallaahi talaay ku ko def yaay gaan couleur boo xam te ni mooy gañe làmb ji couleur boo xam te ni bu ko mbër ngemboo tey man buñ taxawee ci digg mën naa la waatal di way daan couleur ngemb boobu Abdou couleur boobu su ma ko gisee mën naa la waatal ne diw mooy daan ah yéeme na de ñoo ngi si biir làmb ji arbitre woo na ñaari mbër yi nga indi Modou Lo jóge Parcelles ñëw ànd ak ñi ma war a àndal Modou Lo soo ko doon bëreeloo contre Siteu loo koy bëreeloo. arbitre na pir nga collé Siteu sës ko ndax Siteu am na droite boo xam te ni kum ko mës a dóor yegg nga teer te def ko foore Modou Lo nag ñëpp xam ne ndaanaan la mais bis bu jëlee coup Siteu mën na am lu ko perte lu yàq làmbam Siteu su ma ko digaloon arbitre na pir damay may Modou Lo distance xool li mu indi Siteu it xeex bi fooreew ko Siteu mënul xeex Siteu bu jëlee coup dafay pertivé day làmbam day yàqu Siteu mënul jël coup bis bu ko Modou Lo dóoree ay coup yoo xam te ni làmb Siteu mën na yàqu mais Siteu moo ki yoon moom damay sori Modou Lo may ko en distance bëreek moom ci làng gi miime ko saa bu ñëwee ma freiné ko ak sama droite bi tàng distance fu Modou jógee ma freiné ko sama droite bi ndax Modou buy xeex day njool ba ci yàgg day sëgg siggi tës sëgg siggi tës jaxase la Modou noonu lay xeexee Siteu mu am droite boo xam ne bi ñu ko dóoree sos keroog daa naani kaani bu ñu ko bëri dóoree Zarko buntu daa feeñ bu ñu ko dóoree Papa Sow daa yooru daw ne dagaj tànk bi songu Siteu ba jeex Siteu rek di 2 pas 3 pas daal di koy busulu dóor ko njiin Papa dëpp kanam gi Siteu dafa am fort bi Siteu mooy tànk yi Modou bis bu songee Siteu nag mën naa am lu ko bett ci làmb ji ndax Siteu dafa mane lii mbëru tànk la wet gi dafa gudd lii dafa gudd mais bu ñu jàppantee bëree solonte naax nii Modou da koy fiile wër ko ndomba wala mu fàq ko tibb ci tànk yi du jargandal ak moom dóor ko tànk ndax Modou dafa mane loolu bëre bu sew bi ci suuf Modou daf ko man dafa man bëre bu sew boobu Siteu bu ma ko digaloon bu mu songu Modou loo songu ni daw même bu buntu feeñee du ma ko songu ndax Siteu lii Modou tamit dafa mën a lii Modou buy xeex naan tës te bis bu Modou koree Siteu ba am appi benn loxo bi génn Siteu mën na yàq làmbam wala mu dem ardo sax ndax Modou pompam day pomp foofu pam day gaaw tës bàyyi la saa boo génnee kanam gi mën naa yàqu.
mais laaw boobu Modou di laaw bi nga xamante ne c'est la sonalee woon sax Ama Baldé ak Boy Niang laaw boobu mooy laaw bu ko laawee bu ko indee Siteu est-ce que mënul am lu ci metti. non góob mu am ci lu ko ci metti ndax Siteu Modou daan tës daw sëgg siggi bu laawee bee bu indiwaatee bee rek day sëgg bu sëggee la muy sëgg ci suuf gëmu ko bu Siteu yàkkamti sax mën na rëpp. parce que dégg naa ci 4 appuis am na ñu ma ci dégg ñu ne làmb ji mën na jeexee 4 appuis. mën na jeexee sax wër ndomba nee na arbitre yi vigilant. arbitre. ne promoteur bi jóg def ay ñaan moom it nga xam ne loo xam boo koy communiquer day mel ni da ngay yàq ndax père ba sunu papa la defal nañu lu ne day mel ni damay yàq te bëgguma yàq. mais daal moom war na ci def ay ñaan. na ci jóg def ci ay ñaan na ci def ay ñaan. Makane Siteu mu daan Modou Lo. bis loolu révélation la loolu feet la jàmm gën Siteu mu daan Modou Lo loolu leneen la loolu leneen la loolu làmb day dekkiwaat Siteu mu daan Modou Lo loolu leneen la. wallaahi waaw loolu leneen la. Père Max Mbargane dégg naa ko keroog mu ni daan Modou Lo du tax ma jubilé ma ne ko Père Max Modou ay Modou Père Max am ngeen bis de ay Modou. Modou Lo la Modou Lo tey bay la jógee Kër Mallé Minam Ndoomoor Modou yaayam séréer la waa Fandène la moo tax Siteu buy kii Modou yaayam séréer la waa Fandène dañoo bokk na ak yow Modou waa Fandène la yaayam séréer la ku miin tay ba miin Kër Marle miin Minam xam ne Modou séréer la ci carrière u làmbam bi muy dugg ci làmb kenn foogu ko woon bër waaye jomam ak futam ak fullaam ak faydaam moo ko yëg ci tay li mu am Modou premier combat bi bëreeg Amadou Camara jóge fa bëreeg Laye Bey jóge fa bëreeg Aline Sey numéro 2 bii ñuy coow naan moo ko Eumeu Sène daan les 2 daan Balla Diouf daan Baye Mandiol daan Issa Pouye daan Gris Bordeaux daan Eumeu Sène kooku du cuune ci làmb de kooku du cuune de bëreeg Balla Gaye daan Lac de Guiers ñaari yoon bëreeg Bombardier daan Eumeu Sène ñaari yoon daan Boy Niang daan Ama Baldé du cuune ci làmb Modou ñu gën a ës Modou bëri nag ñëpp ci làmb Yaxya Jóob Yékini rek la bëriwul te naa la wax leen Abdou roi des arènes amut benn mbër mu ko mës a jongante ci àdduna ba am ko première jongante bi nga koy njëkk a def ñëpp dañ ko ñàkk sauf Balla Gaye 2 le 22 avril bis la woon boobu. digganteem ak Yaxya Jóob Yékini boobu Yékini toog na 15 ans yoo xam te ni ginnaaw mësta laal suuf tuutal ak lu làmb yépp ñi naan xut bu samaan la ñi naan wàlliw la ñaan day fanaane aras di ñëw Balla Gaye nañ ma ko jox keroog bi nga ko jëlee la ci def lu nit mësta def ci moom daan ko benn tàkkusaan ñaari jël keroog la làmb am indépendance. keroog làmb daa ubbeekuwaat Balla gi ba mu tëjee Tapha Tine la ci njëkk a may chance jóge ca may ca Bombardier ñàkk ko Bombardier ñëw daan ci Modou Lo Eumeu Sène ñëw nangu ko ci moom Eumeu Sène Modou Lo ko jël ci moom bëreloo ko yóbbu ko à la regie. merci beaucoup mbokki internet yi gis ngeen tey waxtaan bi nga xamante ni waxtaan bu jaar yoon nañu seqaloon ki nga xamante ni moom mooy Makane borom Fekke TV di champion bu mag bi nga xamante ni làmb da si liggéey lu rëy dafa joxaat làmb tey akam waaye dafa yóbbuwaat làmb beneen level tey Makane xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo waaye dama gis sëriñ yu bari dañuy wax si làmb ji nit ñu bari dañuy wax si làmb ji ban conseil ngay jox ñi nga xamante ni ñoo ngi wax si làmb ji si côté baatin ma bàyyi la nga tàggatoo mbokki internet yi. nit ku ne dama lay nungul sa xam-xam waaye bis bi nañ ci teey li ci nit ñi di foog amul de bis bi nañ ci teey di jaare noonu di tëjaale di nuyu baaba sama cameraman nit ku baax la wax dëgg ci yàlla ànd nañu ànd bu rafet a rafet la ñu ànd nawle muy nit ku baax
di nuyu ñëpp di nuyu Adama Jara sama xarit moo may woo nii di nuyu ñëpp di nuyu waa Lambaay ne la man su ma neexee mën naa doon ceddo ndax man samay maam Serigne Touba leen defar ndax am na fi mu naan lislaam di jooy yi xeet sawu jant fépp mel ni Lambaay maa ngi ñaan ci barkeb jiili ñun ay ceddo lañu mais Serigne Touba ñu defar bu ñu neexee dañuy naan ci njarum Lambaay mi njarum Lambaay nag mag ñu bari xam nañu lan mooy njarum Lambaay mais bi fa Serigne Touba jaaree la ñu defar raxas suñu xol yi def ci Bàmba dugal ñu ci biir boppam moo tax ceddo yi sët yi yëpp juddu gëm Serigne Touba ndax moo raxas suñuy maam ndax ñun bu ñu nekkul woon loolu ay ceddo lañu woon de ay ceddo yu mag lañu woon ay ceddo yu mag a mag lañu woon mais Serigne Touba ñu defar. Makkaan kuy sa maam. man maa ngi bokk ci ale Baba Kumba Naar doxor Fatima Jos Ndiop diggante juñ nga ndéeg ndaar ak kàddu palukaay ak sumpas reenu guy foofu la sama maam yi daan fale buur yi ma ñëwee sama waa kër yaay maa ngi boole may sa demba borom ceeba lat kumba joxoy muri la mi ci xañi bët ma njaay kuro ñàng borom dëkk boo dem loo mënta faja nga fa jawrin birima jaraaf mooy sama maam man dama bokk ci waa Lambaay Lambaay pire la dafa mel ne am na seen maam si Lambaay yi bu waxoon tubaab bi ne que da ngay kàcc weddi li nga wax ak fa man loolu am nu ngeen koy waxee mais loolu dafa neex. loolu sëriñ Aliou Diouf Lambaay la ak sëriñ Mamar Maane ak sëriñ Babacar Ndiaye Thiergane keroog bi leen tontonor woowee ci pencum Lambaay dajale mag ña booba jamono yooyu ña gëm sëriñ Touba bariwut ci yooyee jamono mu dajale sëriñ Aliou Diouf dajale sëriñ Mamar Maane dara sëriñ Babacar Ndiaye Thiergane dajale leen ci digg pencum Lambaay mi ndax tubaab boobu ak kilifaam ak dooleem jilifoon fépp dajale ñëpp na leen wuy si leen ma bërëb sàngam woog wala ñëpp ñëw mag ña toog mu defar am rundmal maanaam ñu xamul rundmal mooy mbañ ngàcca wërale ko rendim xaram taqal paaka bi deret bu dugalee kenn daal di ne sëñ Babacar weddil sëriñ Touba rendi naa sëñ Babacar Ndiaye Thiergane sëñ Mamar Maane weddil sëriñ Touba taqal paaka bi deret mag ñi ne ko da ngay kàcc di leen kenn ban jeex kuñ dugg mag ñi ne ko da ngay kecc duñ mës a weddi Serigne Touba samay maam dañoo gis ñu war leen a rey jamono ji koo génneel paaka taqal ko deret koo génneel paaka taqal ko deret mu wooyi mbokkam. boo nekk weddil yàlla sax mu ne ko weddil yàlla sax mu weddi yàlla mais sama maam ko dañoo jaayante bi jaayante jotee ne ko da ngay kàcc ci nit ku la génneel paaka nga ne ko da ngay fen waxoo dëgg li nga wax du dëgg teggi sa ndombal tànk gën a gaaw li nga wax dañuy dem Touba. kon samay maam dañoo jaayante bi jaayante jotee moo tax Lambaay mënoo faa judd bëgg a ñàkk jom amut ndax mag ñi boo toogee ak ñoom sax dañ naa la xoolal doomi diw ni mu mel nga war nee mel buñ lay xas duñ la yedd xoolal doomi diw xoolal diw ni mu mel xoolal diw ni mu mel nga war a mel noonu maanaam mag ñi loolu lañ lay xase royal ci diw royal ci doomi diw ak diw ak diw ak diw te loolu symbole la loolu cosaan la loolu culture la Lambaay moo am bu sa saakub ceeb ñëwut nga gàddu sa bool dugg ci kër yi ne ko lebal ma ñetti kiloy ceeb mbaa ñeenti kilo bu sa mburu ñëwut nga ne ko lebal ma ñaari kiloy mburu wala ñetti kiloy mburu loolu solidarité la am Lambaay la Lambaay mooy bu gan nee cëpp ci dëkk bi la wër dëkk ba la fa wër ku ne day togg indi kon taral gan ak dalal gan loolu Lambaay la fekk baax soo amee demal boo amul it boo demee ñu teral la jërëjëf Abdou. jërëjëf mbokki internet yi Makkaan la ñu seet si woon di borom mbaax di jàmbaar si wàllu Lambaay bu mag bi waxtaan ak moom daf may neex parce que day wax si xam-xam waaye wax lépp si yar ak teggin mbokki internet yi tey moom nañ leen indiloon chaque jour ñu fas yéene wéyal programme bi fii si Jokko